siyaare ak nuyu sëñ Muhyiddin mi nga xam ne mooy kilifa jataay bii te sunu ñëwit sababoo ci moom di jéggulu ak a tub bu baax toogaay bi nga xam ne toog nañ ko moom ci kaw ci diggalam te jataay bi laaj ko waaye lu diis la ci ñun lool sax di ko ñaanal moom it yàlla mu dolli ko ak wér mu nekk ci sëriñam waajuram bu tedd yi nii di ko liggéeyal ànd ko taalibe yi ñu ko àndal yépp yàlla dañ koo dëgëral bu baax a baax a baax a baax a baax te may ko jàmm ak tawféex ak njaboot geeg mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom di ñaanit sumb bu rëy bii nga xam ne sumb nañ ko fii ci dëkk bii te muy néegub yàlla te néegub yàlla moom buñ ne surtout borom daaru wala ñu aju ci borom daaru ñoo koy defar dañ naan wàcc nañ ndax sëriñ bi sëriñ bu mag bi lu jëm ci charia ak haqiqa lu ma wax charia yi waaye charia ak haqiqa borom daaru rek moo ko ci doyoon yenn doy yi ku ci nekk am na foo ko féete woon waaye ki ko féete woon fépp ci lépp mooy borom daaru kon bu ñëwee di ko sumbal fii jumaa ca dëkk bi lu war la lu jaar la yal na yàlla mottali sumb bi ba waxtu wi déwén bi fi ñëwee ñuy wax ci waxi ubbi gi ànd kook sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne teewe nañ ko yonent bi nee na képp koo xam ne tabaxal nga yàlla defal nga yàlla lu toll ne kaafum picc ëllëg yomal xiyaam suñu borom nan la fayee ak pare ca àjjana ku yàlla def nag amoo kàttanu tabax jumaa boo defee dërëm ca fa ñu tabaxee jumaa mel na ne tabax nga jumaa waaw kon bu kenn jàpp ne daal man daal génn naa ci jumaa mënuma ko defar soo yoroon aw ñaar sa poos ñuy laaj bu ko rusoo joxe bu ko xeeb mukk mukk loo ci defi lu mu bari bu mu tax nga naan te xam ne loo ci defoon na ngaa war a yeesalaat di defaat kon sumb bi yàlla na ko yàlla mottali te yàlla nangu liggéey bi bu baax a baax a baax ginnaaw loolu dañoo sàkk woon ci ñun ñu indi waxtaanu tënku rek ci fàttalee ci ay teggin ne ko Serigne Touba jàngalee ci téeréem bii di nax bi mu mel ne waxtaan la woon woo xam ne bu ngeen fàttalikoo ci koor gi waxtaanoon nañ ko ca dëkk bu tedd bii di daarul manaan ca pénc ma ca jumaa ja waxtaan woowu nag luñ war di waxtaane ci ëtti murid yi la rawatina ci barab yu tedd yi nga xam ne dañ fi taataane barke waxtaan gi nag tëgtalewul ne dafay manqué waaye day soññee day kàddug soññee ak fàttalee te ku xam kër gii da nga xam ne kërug soññee la kërug fàttalee la kër pëstéef la yaakaar naa kàddu yi suñ maam Thierno nii waa na nga gis kuy waxe ni muy waxe ci yoonu murit ak mbooloo nii waa na it nga dégg kàddoom te du am lu mu def ci yow moo xam nga bokk fii ci ëtt bi wala sax ëtt boo bokk boo dee jullit sax laay wax ngir am gu muy am solo ak tegu gu muy tegu ci alxuraan ak sunna ak xaqiiq kon fàttalee gi dafa jëm ci ay teggiin ni ko Serigne Touba jàngalee ci téeréem bii di nax bi loolu nag mag ñi ñoo sàkkoon ci sëriñ bi ne ko dañoo bëggoon nga defal ñu téere boo xam ne day jàngale ay teggiin ci la sëriñ bi taalifee téere bii di nax ju mu nekkoon téere boo xam ne bu jiitu lu woon ci téere yu njëkk ya waaye téere bi daa matale lépp ci lu jëm ci ay teggin ndax barke lu mu bari bala nga caa mën a jariñu da ngay amee teggin sab sëriñ lu mu rëy lu mu bari barke bala ngay mën a jariñ ci moom da ngay ànd ak teggin ak yar ca xadara ba mu nekk mooy tax nga mën a taataan ca teggin yooyu xam-xam lu mu bari bu andi ki teggin du jariñ dara fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi loolu Sëriñ Tuubaa wax xam-xam bu bari bu andi ki teggin nee na ak coono rek lay jural borom ak alkade wala yaasu billaah alal ju bari bu andi ki teggin alkade rek lay jural borom yax bu rëy wala askan wu rëy woo bokk bu andi ki teggin
du jariñ dara borom. kon ay teggin sëriñ bu mag bi daana ko misaali naan bu fekkoon ne barke ab dëkk la day yoon wa nga xam ne moo jëm ca barke ay teggin lay doon. nee na bu fekkoon ne barke dañ naan barke nga nële nee na pour nga mën a àgg ca barke da ngay jaar ci ay teggin mooy tax nga mën a àgg ca barke. munoo faa jaar ak xëtër wala aal wala ay pexe wala ay tappale ba àgg ca barke waaye ci teggin ci ngay jaar ba barke dikk. kon ku bëgg barke da ngay andi teggin. daana wax naan xam ngeen lan mooy barke ñu naan ko boo ñu ko baaxee woon ne barke ñu jël mu ne barke mooy day fekk lu tuuti mu bari day fekk lu néew mu bari loolu mooy barke. kon jaadu nañu jukki ci téere bi ay bunt ci wàllu teggin ñu fàttali ko mbooloom ndax ñëw ci barab bi ba yegg si siyaari sëriñ bi joxe addiya def li nga war a def lépp baax na nga taataan benn bind boo xam ne da nga koy mën a yóbbaale mu jëm ci bindi sëriñ Tuubaa yi. ubbi nañ ci ay bunt yu bari yoo xam ne bu ñu ko waxtu yu mayee danañ ci jaar benn bu ci nekk ñu cof ca. ba ci njëkk mooy teggiin ci toog ak kilifa bunt boobu danañ ci leeral. bu ñaareel bi mooy teggiin ci boo toogee ci jotaay ba war a jug teggiini lekk teggiini faj aajo yi ku la mag teggiini waxtaan say teggiin yow taalibi bi ak sab sëriñ wala ki lay jàngal wala borom xam-xam boo xam ne da ngaa toog ak moom teggiini dox teggiini suturaal sa bopp ci wàllu col teggiini nuyoo ak yeneen yoo xam ne bu ñu ko waxtu yu mayee danañ ci jaar benn bu ci nekk doon te benn bayit lañ cey wax ba ci sëriñ bi wax ñu fàttali ko mbooloo mi. ba ci njëkk mooy gaa ñu baax ñi leen di natt ci teggin. nit bala ngay xam ba xam kii li muy woote mi ngi ci moom wala dara mi ngi ci moom xoolal nu mu def ak teggin xoolal nu mu def ak teggin ak waajuram xoolal nu mu def ak teggin ak sëriñam xoolal nu mu def ak teggin ak ñi ko mag xoolal nu mu def ak teggin ak ñi maaseel xoolal sax nu mu def ak teggin ak ñi nga xam ne moom moo leen féete ak mag. bu ci manqué rek day am manquement boo xam ne day daal di am ci li ñuy wax ay teggin. sëriñ bi nee na falaa tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. nee na yow ndaw li day maa ngi lay dénk bu toogoon mukk koo xam ne dalaa mag ci ay at lu dul lu munta ñàkk loo xam ne darura la lu munta ñàkk la loo xam ne nii situation bi moo ko laaj lu dul loola nee na fexeel ba bul toogoo moom. misla taallumin wa sukna aw maas nee na lu mel ne ngay jàngale wala ngeen di jàng ca toogaay bi mënut a ñàkk ngeen bokk fa ngeen war a toog nee na bu boobaa loolu ngant la. nee na bu fekkee ne da ngeen a ànd di tukki lu mel ne ci oto bi ngeen bokk wala saret bi wala daamar ji ngeen yéeg wala sax fu ñuy xéewaloo ñu dem ci place yoo xam ne ñoom nañ baaxoo xéewaloo mooy dañuy toog ca kaw yu mel noonu situation yooyu na ne boo amee loolu ngant la man ngaa toog ak moom waaye neen lu dul loola rek bul toog ak moom mukk ci kaw. wala tujaalis maahu fawqa alfiraas fa aysuma jaalastahu fa bi wiqaa jaalisu sa sakinatin maa tiqaa. nee na bul toog ak moom mukk ci kaw saa yu la xamee ne gisoo benn ngant su toogee ca kaw na nga toog ci suuf su toogee fa gën a rafet na nga xool faneen fa ca des nga toog. nee na boo demee ba nga xam ne situation am na munoo ñàkk a bañ a toog ak moom ci kaw lu mel ne yéen a bokk oto bi wala yim tudd yenn am na ci ngeen toog sëriñ bi nee na boobaa na nga toog toogin boo xam ne nii ku ñëw toog rek ku ñëw gis la day daal di xam ne yow mii weg nga bu baax a baax ki nga toogal. nee na bul jékki-jékki ne faax rek boo bokkee ak moom oto bi firee ko wala boo bokkee ak moom foo xam ne mënut a ñàkk. nee na boo toogee moom na nga toogee nu ku wekkim toogal nga xam ne ku la gis rek day xam ne yow mii tey nekkoo nii nga toogee
situation moo la may nga toogee nii. sëriñ bi nee na jaalis bu saa sakinatin na nga ànd ak dal nag bul bari bi yëngu boo toogee ak moom akub gestu akub yëngatu nee na bu ko bari maati xaar na nga toog toogin woo xam ne da ngay xeeb sa bopp boo toogee ak moom. wala takun mukassiral tifaati nee na boo toogee ak moom it bul bari gestu bul def lu yëngu rek nga gestu ci ndeyjoor gestu càmmoñ xool fii xool fee nee na boo toogee ak moom ci lu munta ñàkk ci situation bu munta ñàkk na nga toog ànd ak dal lu yëngu lu man di doon bu mu tax mukk nee na nga gestu min xayri xaajatin ilal jihaad nee na bu demee ba nga xam ne nag munta ñàkk aajo moo tax nga war a gestu nee na nga daal di xool la nga war a xool te yem nee na toog ak sëb sëriñ bari looy gestu bari bi yëngatu nee na fa innahu alaamatul jahli yabin nee na loolu ci màndargay ñàkk a xam la li wolof di wax xamadi du saaga maanaam mu ñàkk a xam xamoo lu bari xamadi nee na ak xamadi dëgg mooy nga toog ak sëb sëriñ bari bi yëngatu booy def bari bi gestu booy def bari daal looy def loo xam ne ni daal du bokku ci li nga xam ne moom lañ santaane. nee na wa fi kitaabillahi qul lil muminin nee na boo demee ci téere bi yàlla ba da nga ko fekk suñu borom naan qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum suñu borom naan waxal way gëm ñi nee leen ñuy damm seen gis boo doonee sëñ bul jékki-jékki ne ko jàkk rek di ko xool di xool kawam biiram bitteem lu muy def rek nga di ko xool nee na bu ko def na nga damm sab gis ci moom. même sax bu dul sëb sëriñ muy ku la mag féete la mag na ngay lamsal lu bare boo siggee xool na nga sëggaat bu def ne ko jàkk rek di ko xool. loolu bunt la boo xam ne nii da ciy dénkaane ndaw lu toog ak ko mag wala ndaw lu toog ak koo xam ne nii sëriñ lam ca moom. buntum ñaareel mooy soo toogee ci mbooloo ba war a jug am murit daa war a murite maanaam daa war a di dund nax bi buy dox bu nekk téeram nax ji buy dox ci kaw suuf. nee na boo toogee ci biir mbooloo ba war a jug booy jug nee na na nga jug ndànk mel na lu meeb sa bopp meeb yére yi nee na daal kenn bu fattoo wala nga xëpp kenn suuf rek ci biir mbooloo bi na nga xam ne loolu ci ñàkk teggin la bokk. boo toogee moom ngeen toog ci mbooloo mi ci suuf wala fenn booy jug na nga jug ndànk ba nga xam ne boo demee ba sori leen nga soog a yërëm. nee na loolu wa in min al majlisi xaawalta qiyaam fa xum ala labaaxatin waxtal qiyaam nee na nga jug mais bu ndànk yoon ndànk ba weesu leen nga soog a firéeku bul jékki-jékki rek jug fuddutu seen kaw suuf si daal di dal seen kaw wala nga fàtti leen wala sax nga tiital leen ci jug gi nga jug. nee na loolu na nga koy maytu ni ko wa in xadarta laa takun saanaw mi bul toog ci mbooloo mukk di fa nelaw. sëriñ bi nee na bul bokk ci ñoo xam ne nii dañuy toog ci jotaay bi ñuy waxtaane jékki-jékki di fa nelaw nee na loolu bu ko def mukk. wa in xadarta saa yoo ko mënee laa takun saanaw mi bul nekk di nelaw ci biir mbooloo. min sawi yaxsati fil xaw mi nee na nekk ci biir mbooloo ba mu neex la nga jékki-jékki di nelaw ci seen biir loolu bokkut ci ay teggin. fa innahu laysa min al aadabi nee na loolu day bokkut ci ay teggin nga toog ci biir mbooloo di fa nelaw. nee na li tax mooy daa bari lu mën a xew ca biir moo tax nee na loolu na nga koy moytandiku bu baax a baax saa yoo toogee ci biir mbooloo ba gëmmentu na nga jug ndànk dem tëddi fa nga war a tëdd ca sori leen. kon loolu teggin la ci ni ñuy toogee ci biir mbooloo. nee na it bu fekkee ne da ngay lekk ak mbooloo nee na boo bokkee ak ñoom ndab li bul jékki-jékki jël sa loxo bi loo gis sa biir ndab la rek nga ne ah lii de maa ko bëgg jël ko bu ko def bul dawale sa loxo ci biir te bala ngay lekk na nga wax bismillah bul def rek loo gis jàpp ne yaa ko gën a bëgg donte sax ñépp ci ndab li sib nañ loola. booy lekk it bul wane ni da ngaa xiif lool ku la gis xam ne yow mii da ngaa xiif bul doyee di lekk gi ba mel ne da ngay foo ci biir lekk gi na nga jox yitte ji booy lekk maanaam di fo ba nga xam ne ñaan kii de xiifut booy lekk bul lekke noonu di war a xir ci lekk gi bañ naan kii fu mu xiife bul waree loolu nee na da nga ànd ak dal
soo xiifee da nga ànd akuk dal soo suuree da nga ànd akuk dal te booy lekk na nga wax bismillah na nga lekk sa loxo ndeyjoor na nga lekk di sa kanam. tey nañuy moytandiku di tuur dugub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon dee leen teral dugub loolu mooy lépp lu aju ci dugub rek moo xam ceeb la cere la laax wala mburu sax xeeti lekk yooyu yëpp dañ ko war a warmaal ba du tuur ci suuf wala ñu di ko taatan ba bu tuuroo ci suuf ñu di ko lekk ndax borom xam-xam yi nee nañ yu mel noonu nga di ko lekk di ko waddal ci suuf day waralug ñàkk baaxut di tuur lu bari ci booy lekk yonent bi waxoon na ne dee leen mar lépp lu taxoon seen loxo ndax xamoo fu barkeeb lekk bi nekk lekk ba noppi sa loxo bi takk noonu da nga daal di raxas lu dem déedéet kon boo gisee mag ñi daa wax naan maral sa loxo bi loolu cosaan li mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy lekk na nga fexe ba bul tuur dara wala loo tuur na nga fa waat lekk na nga fexe ba sa loxo bi lu ci taqi nga mar ba noppi soog a raxas na nga fexe ba booy lekk bul def loo gis sa ndab la bëgg ko rek jël ko te na nga wax bismillah bul defit boo tiimee ndab la lekk caa ba jël ci lu bari nee na bu ko def loolu baaxul waalam bi anna la xirsa min at-ta'ami min mujibatil xaari wal malaadi nee na nga xam ne xër ci lekk foo tiimee lekk rek di ci jëfandiku nee na loolu day waral gàcce akuk yaraan amul kenn koo xam ne nii dana lekk lu bari ba suur te lu nekk te xel ma mooy nelaw ak taayal léegi nag da ngay jàpp ne yow donga bi da ngaa war di lekk bu baax de lekk bu baax a baax ndax liggéey bi boo tiimee lekk gi ñu di la soj déedéet lekkal loo xam ne nii rek da nga ci mën a dëgërloo looloo taxoon kilifa yi di xool lekk gu yama ñu di ko joxe muy dépense daara ji loolu li ci jubloon mooy gone yi di lekkin gu yem am nañ ko mën nañ ko waaye loolu lañ ci bëggoon a tarbiye daara tarbiye boo gisee lekk nga di naqari ba nopp di yem loolu lañ ci jubloon mooy ñuy lekk goo xam ne gu yam lay doon bu leen di mën a dëgëral ndax lekk moom fu mu baree rek ak taayel day daal di ñëw ca taayel fu mu amee rek nelaw day daal di ñëw ca nelaw li muy xañ taalibe bi bari na lool day tax day taayel ci du mën a julli day tax day taayel ci nelaw lay bëgg liggéey ba mu war a def wala xidma nga du ko mën a def loolu ñu di ko bàyyi xel wax na it ci teggin ci say loxo ndax lu baree bari loxo moo koy def nee na boo toogee ki nit bul def sa loxo bi nga di ko jël fu ne nga di ko dugal saw yaram toog ba mu yàgg sa loxo bi nga dugal sa biir mbubb di wokkutu di dugal say cër fu ne nga dugal fa sab loxo nee na loolu dee ko moytu ko bul dugal sab loxo furut fu munta ñàkk bul nekk foo nekk di fas sab loxo nee na loolu bokkul ci civilisé nit daa war a nite boo nekkee ci nit ñi nite boo nekkee ci biir jataay yi nga nite waaw waaye daka idbit laa tukassir abada lahwan biha fa innahu haybun yada nee na sa loxo bi da nga koy téye bul def foo bëgg a fo rek focc sab loxo wala ngay focc say cër bu ko di def lu bari loolu ñu koy bàyyi xel da ngay gis koo xam ne moom da koy tàmm ba nga xam ne sax fi ne bu doon jàng xasida faaw muy fowaale ci loxo bi ndax tàmm gu nga ko tàmm lu muy def ci lu baax bu doon julli sax da nga gis dana fo da nga gis koo xam ne day tàmm fo ba nga xam ne bu taxawoon di julli sax da nga gis dana fo ci sikkin ba wala muy fo ci jaaro bi wala muy fo ci loxo yi loolu li tax loolu di am mooy barim po day toog day dégg lu baax sax ndeysaan di ca fo bu déggoon njàngum xasida faaw mu fo bu déggoon njàngum alxuraan faaw mu fo bu déggoon lu baax sax faaw mu fo loolu nag nit ki moo war a yar cëram yépp ba cër yi yaru ba nga xam ne doo def saa yoo bëggee yëngu-yëngu rawatina sab loxo nag nga yar ko bu baax a baax ci biir nit ñi yar ko it ca biir ba nga xam ne yow yaay contrôler li muy def ak lu mu dul def loolu ci teggin yi nga xam ne sëriñ bi cité woon na ko loxo ni mu ko cité ci bët ne la del damm sab gis lu baree bare boo toogee ku la mag noonu la cité waat loxo bi ne ni ngay damme sab gis dee ko damme sab loxo saa yu jug rek na jug ci lu munta ñàkk
beneen bi ci toppaat mu ne wa in samixta man yakunu akbara min ka yuxaawilu zamanan wa tara ka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. nee na saa yoo xamee ne koo xam ne dalaa mag féetale ak mag yow ndaw li sàkku na ci yow ndimbal, moo xam ab saag bu diis mu yore mun la sama doom kaay ngàbbal ma saag bi, wala kaay yan ma ci mu yor lu diis, wala am lu mu sàkku ci yow. nee na rikk waay yow ndaw li na nga def loolee nga xam ne moom la mag mi sàkku ci yow. soo ko gisee ngeen ànd nga dugg ci lu mel ne oto, nga xool place ba gën a baax yow ndaw li, nga gis mag muy ñëw jox ko te nga dem xool fa nga xam ne gone mën na faaj toog. bu doon kaar la nga gis muy ca place kanam ba mag moo xam ne mën na la baay wala mën na la maam wala sab sëriñ, xoolal la gën a neex nga jox ko ca nga dem wuti la ren yow. xoolal la gën a métti nga jël ko. da ngay gis léegi xale yi oto yi ñuy dugg muy tataayee kaar yi nii, da nga gis mag mu jàppandu wala toog ci cat li nga gis gone gu ndaw ne ca kanam toog. loolu bokkul ci teggin yoonu murit. ci ay teggin dëgg ci yoon yi la gën a bare, la war a gën a bare. ndax sëñ Tuubaa nee damaa tànn ci biir tànnub yonent bi. yonent bi daa tànn ci ñi gën a baax ci nit ñi. sëñ Tuubaa nee ci biir tànneefu yonent bi ci laa tànnaat, ca la gën ci li yonent bi tànnoon ca loola laa tànnaat. kon ku doon nekkub taalibeem da nga xam ne ci biir tànneefu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la ca gën ci la sëñ bi tànnaat. loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax, xeeti teggin yooyu. bu dee sareet la it fa gën a cate gën a métti toog fa yow ndaw li da nga xool fa gën a baax nga jox ko mag mi. jataay la fa gën a baax joxal mag mi. loolu ak gudd fan rek la lay jural ak wërsëg ak barke. bul xëccoog ñoom ci dara ku la mag. waaw nee na it lu mu sàkku ci yow faqdi lahu tilkal xaaja. ay waaye maa ngi lay sant yow ndaw li, fajal ko aajoom jooju ngir jëmmi yàlla. bu ko santas ci dara nag, def ko ngir yàlla rek. waaw su ma la defee nangam mbaa dag ma defal nangam, déedéet bu ci dugg. defal ko li nga koy defal rek ca yàlla rek tax. nee na it wam si li ajli xaajatin doon ixtiyaal. maa ngi lay sant it yow ndaw li, yow murit bi, sooy dox na nga dox ndànk, dox ciy teggin. na nga tàmmal sa bopp doxin wu civilisé, waaye dox boo xam ne foo duggee ci werandaayu rek ñu xam ne diw dugg si na. ndax karaas xabar ji ni ngay duggee, boo dugg see ci néeg bi kuy nelaw rek dana yeew, boo dugg see ci kër gi ku doon nelaw dana yeew, bunt bi boo ko laalee ñëpp danañ xam ne dugg si nga ci buntu kër gi. loolu duy teggin. booy def da ngay yoot ndànk. nee na booy dox na nga dox ndànk di yoot ndànk. booy dox it ku la gis na xam ne nit mi ngi dox. bul dox doxin woo xam ne nii da ngay dox ngir rëy-rëylu, wala da ngay dox ngir incarner dara, wala da ngay dox ngir complexe, wala li nga sol sax moo la yóbbee faaw da nga am noo dox. am na xeeti yére yoo xam ne boo ko doxee mënoo koo sol ba noppi di dox normal. faaw da nga nekk di gëjëx rek. boo solee tuba yu rëy yooyu ñuy sol rek, faaw boo ko wàccee doo mën a dox normal, da nga mel na koy bonde di dem ak ñëw rek. kon loolu yi da nga ko bàyyi xel. am na yére yoo xam ne li nga sol moom mooy tax ngay doxee nii, déedéet. na nga ànd ak teggin ci booy dox ndànk di yoot ndànk. waaye yow ku dugg ci kër gi rek, ku nekk ci kër gi rek boo duggee danañ xam ne diw dugg si na. saa yoo nekk booy dox na nga naan karaas ñëpp di dégg. loolu duy teggin. booy dox ndànk ngay dox, lépp looy def nga di ko def ndànk. ni mu santaane ne booy lekk yi lépp looy def it booy lekk yi ngay bàyyi xel sàqami bi. bu nekk di sàqami ba ku toog ak yow di dégg di ngay sàqamee. booy naa ni noonu fu waay toll di dégg maanaam ni ngay naanee loolu duy teggin. lépp looy def da nga koy def ndànk civilisé nité. loolu la murid yi doon doxeek sëriñ mag bi. loolu la donga yu mag yi doon doxeek njabootu sëriñ bi. kon ñi fekkee it sëti borom daaru wala sëti Seexul Xadim nañuy doxaleek suñuy maam ba ñuy tarbiyewu, noonu lañ doon doxalee ñun noonu lañu war a doxaleek ñoom. ñu bàyyi xel loolu. wala takun multafitan bi laa talab. booy dox bul bari gees, maanaam ne ci mbedd di dox di gestu
loolu duy teggin. booy dox na nga xool fi ngay dox ndànk. Sëñ Tuubaa nee na loolu sax waxuma la diine waaye ci xamaaxa la bokk. xamaaxa mooy kon maanaam bokku ci nite, maanaam di dox di gestu di xool gauche xool droite. nee na waxuma la diine sax waaye loolu dafa civilisé wut ci nit. fa kullu si amaaxatun nafat adab. waaw tubaab yi gëmul yàlla sax yii sëñ bi wax yépp boo dee xool ñoom noonu la ñuy doxalee, maanaam respecté doomu aadama, ñàkk a dugg ci luy seen yoon nekkul duñ ci dugg. boo dee xool mboolem luy jikko ci rafet rek ak respecté doomu aadama ak cër mi ngi ci ñoom. seen ayib kay mooy problème mu xol lañu am, xol bu nangulut yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñun nag yàlla xéewale nañu xol bu nangul yàlla ne yàlla kenn la, xol bu nangul ne yonenti yàlla Muhammad yàllaa ko yónni, xol bu nangul Serigne Touba am nañ ko. waaye nag lenn ci jikko yu sew yii nag jamono mi ngi ñuy bëgg a yóbbaale bañ ciy dugg ca de suñu mbir. loolu ñu di ko bàyyi xel, looloo tax ñu indi fàttali yii nii ci nax bi. kon sëriñ bi nee na booy dox bul di nekk di ci mbedd mi bu la neexee nga jaar ca wet gee ba mu neex la nga jaar ca wet gee, jaaraat ci wet gee. boo dee dox ci wetu ndeyjoor doxal ci wetu ndeyjoor ba àgg fa nga jëm. boo jaaree ci wet gee jaaraat ci wet gee ba àgg fa nga jëm. te koo romb na nga ko nuyu, koo xam ak koo xamut nga di ko bàyyi xel. te bul nekk di téen ci kaw asamaan si booy dox lu bari wala di sëgg ba nga xam ne doo gis fi ngay di jaar. waaw yooyu yëpp ay fàttali la yoo xam ne sëriñ bi moo ko santaane ci képp koo xam ne ni bëgg nga ay teggin. beneen bi ci toppaatit mooy cam santaane ko ci lu jëm ci wàllu teggin mooy satrul awra, mooy suturaat sa bopp, di col col gu yiw. loolu ci li nga xam ne fàttali na ko ci bépp murit ci naxju ñu di ko bàyyi xel mooy ñuy col col goo xam ne nii col gu yiw lay doon. col goo xam ne nii saa yu ne sëñ bi ñëw na rek du jar ngay dem di summeeku jiwaat. ab murit loolu la war a tàmmal boppam, moo xam ca barabu liggéeyukaay ba la, moo xam ca kër ga la, moo xam ci mbedd mi la. di col col goo xam ne nii daal su waxtu julli jotee da nga mën a julli ci li ngay soloo. suñ nee sëñ baa ngi ñëw du jar ngaan xaaral ma daw dem soli ji wala xaaral ma dem àbbu kol. bu dee jigéen la mu nekk col goo xam ne col gu yiw lay doon. buñ ñëwoon sëñ bi de mi ngi ñëw ci baax suñu maam Cerno du jar ngay daw di dugg fenn di sensé yére wala di àbbu kol. loolu noonu ngay war a doxale ci biir kër gi, noonu ngay doxale ci mbedd ma ak sa lépp. loolu ci li nga xam ne santaane na ko ci wàlluk sol la. waxsar min kasfi anil batni, nee na maa ngi lay sant yow murit bi na ngay moytandiku sa biir di génn lu bari. maanaam col goo xam ne ni daal boo ko solo ba rafet sa biir bi day génn ca bitti wala sa jumbux yi day génn ca bitti. waaw mooy col yi nga xam ne day seere ba nga xam ne kenn xamul lu mu doon, comme ma pen loo xamul lu ñu koy wax. sa biir beeg sa yaram yépp day génn daanaka. loolu du colinu taalibe. yaakaar naa bu ngeen fàttali ko ca ginnaaw ma samay dégg sëñ maam Thierno di fàttali ci lu jëm ci wàllu xeetu col yi. buñ xoolee ci YouTube bi danañ gis xeetu col yi mu ko doon fàttali képp ko aju ci moom ci wàllu col googu. yaakaar naa bu ngeen amee fàttaliku da ngeen gis waxtaan woo nga xam ne waxoon na ci lu am solo ci wàllu col googu noonu. kon wàllu col ab taalibe day civilisé. bul jàpp ne xeetu colum nangam diw rek moo ko war a sol. ab murid day sol col bu yiw, col goo xam ne nii sëriñ bi ne da ngay moytandiku baax a baax a baax sa jumbox di génn. kooku góor lay waxal, jigéen moom waxaale wuñ ko moom. waaw wala col goo xam ne boo ko solee sa yëpp day tàmpe sa cër yëpp day tàmpe si yére yi nga sol. loolu civilisé wul baaxul. nee na ñu ni ko moytandiku baax a baax a baax. nee na loolu mi ngi bokk ci xillatul muruwa. nee na loolu ci ñàkk majum rus li ñuy wax daan ma amuma majum rus. buñ la wax rek ne la awray góor mi ngi tàmbalee ci jumbu xam ba ciy wóomam nga jàpp ne loolu rek nga war a muur. waaye na nga col goo xam ne col bu yiw lay doon goo xam ne day sàng sa yaram yépp. nee na nag bu dee jigéen la moom rikkuwaay nay moytandiku boppam di génn. nay moytandiku di col goo xam ne nii bopp bi da koy bàyyi ci bitti. yaram moom kenn waxaaliwu ko na muur yaram moom yépp ca li muy sol bu mu
xat lool ci yaramam wala muy yaraax waaye na nekk col goo xam ne col bu yiw lay doon dana muur boppam yépp. sëriñ bi waxoon na ko soxna Penda Diop ba mu koy dénk ca dénkaane ba nee na ko woon mu na ngeen fexe ne yow soxna Penda doo am diine mukk fekk sàmmoo sa col. loolu dénkaane bi soxna Penda Diop la jëm waaye bépp murit bu jigéen rek bu bëgg a jariñu mën na caa jariñu waaw nee na woon doo am diine mukk fekk maasawoo di muur sa yaram yëpp waxaa na saxaadatu lab ci misaal yooyu mu doon indi ci bi muy jàngale. kon wàllu col lu mat di bàyyi xel la ab jullit daa war di sol col goo xam ne nii ni ngay bàyyee xel nag mu yiw noonu nga war a bàyyee xel nag muy laab muy set nga fexe ba benn sobe du ca nekk wala saa yoo xamee ne sobe laal na yére rek nga dem raxasal ko sa bopp ba nga xam ne waxtu julli bu jotee da nga mën a julliwaat. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan mbugal mi ëpp ëllëg yowmal xiyaam ci wàllum tuur ndox ñàkk a respecté sa tuur ndox nee na mbugal yi ëpp foofu la. daa mas di dox ba mu yàgg mu taxaw ne ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di mbugal kii ci sama ndeyjoor ak kii sama càmmoñ. saxaaba yi ne ko luñ def yow yonent bi mu ne kii ci sama ndeyjoor da daawut suturaal am sawam loolu lañ koy mbugalee ba mu faatoo ba tey nii. kii ci sama càmmoñ nag da daa rambaaj fu mu toll da daa def luñ ko nettali rek mu nettaliwaat ko lu mu xam ci waxtaan rek toxalaat bu waxtaan nit dara ba noppi partagé waat audio yi wala mu capturé ko joxaat ko keneen. loolu mooy rambaaj fa naqlukal xadiisa xaman xadasa mooy nga toxalu waxtaan woo xam ne nit ki nga ko waxtaanal bëggul mu dem ca keneen nga waxaat ko. bu njëkk rek ñi wax naa wax naan rambaaj mooy nit wax la dara ba noppi waaye rambaaj tey mooy partagé audio jàmbur bu amul ndigalam boo xam ne ngeen ko séq di ko waxtaan wala capturer ay message am yoo xam ne ngeen ko waxtaanee te bëggul mu jàll wala joxula ndigal nga partagé ko nga jàllale ko ca keneen. yonent bi taxaw ne ñaar ñii ñu ngi leen di mbugal kenn ka mooy da daawut suturaal am sawam suturaal tuur ndox nag mooy booy tuur ndox doo yorum ndox moo setale sa bopp boo koy def maanaam tuur ndox mi sobe si day tis di laal say yére loolu mooy ñàkk suturaalum saw. ab jullit wala taalibe buy tuur ndox day jël temps am def li mu war a def lépp ba nopp ba nga xam ne bu paree dara ca tuur ndox ma sobe sa du laalu yaramam du laalu yéreem. yonent bi ne li ëpp ci li ñuy mbugal ci bàmmeel waxut yomal xiyam de bàmmeel ñi ne ci armeel yi mbugal gi ëpp ci ñoom mooy ñàkk suturaal seenum saw. bu la neexee ca pénc ma nga koy defee kër gi fu la neex ngay tuureem ndox mbedd ma fu la neex tool yi fu la neex dañoo war a wut barab boo xam ne dañ koy jagleel tuurukaayu ndox suturaal am ndox nekk suñ mënee amul ndox suñ mënta amul ndox nañ ko jàngale woon ci fiq muy suuf wala xeer wala bant na ko buntu fiq ba jàngale woon. tey mooy tudd ko penku bu fekkee barab la boo xam ne nii du barab bu am lu ko wër nee nañ sax ci fiq bu fekkee ne tabax nañ ko ba mu wër noo jublu baax na waaye mag ñi moom taxuñ ñu nangu lool. waxtu wu ne rek dañ koy moyele mu bañ a jëm penku ba ngir warmal penku bi loolu ñu di ko bàyyi xel yu sew la yoo xam ne nii daanaka néewaana ngay gis ñu di ko fàttalee ci kër yi te yonent bi nee na moo ëpp ci mbugalum bàmmeel. kon ki am sens dëgg mooy ki ko xam nag bi muy dund ca moytandiku kooku war naa sant yàlla nag lu weesu tey mu bàyyi xel loolu noonu. bokk na ci teggin yi nga xam ne jàngale na ko ci téereem bi di naxju muy aadaabu salaam wal musaafaha teggin yi nuyoo ak musaafahante muy joxante loxo. sëriñ bi nee na sant na képp ku di taalibe mu bari nuyoo bari ab nuyoo lool ci mbaax la bokk. néewi nuyoo wala ñàkk yitte ci ñaawi teggin la bokk. bu ñëwee diw daa ñàkk ci yitte ku baax la waaye daa ñàkk yitte déedéet. ñàkk yitte moom buñ ko waxee rek mooy ni nga ñàkki teggin mën nañ ko caa teg kon am yitte ci teggin yi nga xam ne da ko santaanoo ci la bokk. nee na wa in yakun minhu ibtada salaam faruddu alayhi bil kalaam. nee na bu la nit njëkkee nuyu na nga xool fayin ba gën a rafet nga fay ko noonu bu njëkkee def acte bi rek bu ko def kenn lim la defal ko lu raw lim la defal.
te gone yi di njëkk a nuyu mag ñi nag. da ngay gis gone gu ne ci kër gi di xaar baayam romb ko nuyu moo ko war a nuyu wala yaayam ko romb moo ko war a nuyu déedéet sa yaay bu la rombee wala sa baay bu la rombee wala sa mag bu la rombee yow yaa war a jug kar ko nuyu ko bul xaar sax moom mu nuyu la bu fi nekk naan ah moo ma romb moo war a nuyu déedéet yow yaa ko war a nuyu ndax mooy sa kilifa te boo koy nuyu na nga ko war ma joo koy nuyoo bu ko jox benn loxo bu dee ñun fii ñu nekk milieu bi ñuy dund ñu muy mouridisme dama naan la jox ko ñaari loxo te nga si jootal ko bu dee taalibe loolu lañ koy wax bu dee jigéen na nga sukk wax ko asalaamaaleykum jaar ci santam nam gën a baax te na nga ubbi sa kanam nag booy nuyoo ñun nag da ngay gis koo xam ne day aj kanam gi fas ko ba mu dëgër mu boole ca di nuyoo di wax salaamaaleykum loolu lu muy jariñ kon booy nuyoo li nga war a njëkk a def jàngal ko sa bopp mooy ubbi sa kanam lu mer mi bari ak aal ji lu mu toll rek na nga xaw a wàcc sa kanam leeral ko ca nuyoo ndax kanam gu leer sarax la kanam gu leer nga leeral ko sa mbokkum julit sarax la tëj sa kanam ci sa mbokkum julit xañ nga sa bopp yoolub sarax kon loolu mooy nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax ñu bañ daal bu ñu nuyu mag ñi wala kilifa yi di joxe cati baaraam wala ñu lay complexe lew ci wàllu nuyoo yow daal da ngaa jàng ba am diplôme sàngam waroo nuyoo nii sa mag wala waroo nuyoo nii sa baay wala yow daal alal ji nga am daal tax na ba nii nga war a nuyoo cati baaraam nga war a joxe yooyu yëpp nañ koy moytandiku tey def musaafaxa bu baax a baax a baax di joxe maanaam cër bu rëy rëy ci nuyoo sëñ bi nee na sumal musaafaxatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla dayn nee na joxante loxo téye nuyoo bu dëgër nee na loolu ci teggini ci teggini la bokk ñuy moytandiku di bañ boo rombee rek ñaari góor kenn ku ne jaar santam ñu dem loolu day mel ne day bëgg a xam déedéet nañuy joxante loxo musaafaxante maanaam ñëw rek jaar ci santam mu jaar sa sant ngeen dem nañ joxante loxo loolu day bégloo malaayika yi saa yi loxo yi téye rek tiyaaba yi mi ngi mel ne taw di wàcc fekk roccuwuñ ko looloo tax gaa ñu baax ji bu ñu masaa di nuyoo dañuy téye di dëgër ñuy téye di woyefal di téye di woyefal ndax tiyaaba jooju nga xam ne day yureeku ci ñoom ñaar duñ bëgg jékki-jékki rek gaaw bàyyi rocc moo tax bu ñu masaa di nuyoo dañuy nekk di bës loxo bi di ko bës ba mu jëlu temps ñu soog a rocc wala boo rocciwut ñoom lañu rocc ñoom xam nekk gi nekk ak bokk ci aarifuna billahi xam gi xam yàlla ak xam gi xam li ci loolu ci tiyaaba moo tax duñ bàyyi noonu kon yow ndaw li booy nuyoo na nga joxe ñaari loxo téye bu baax a baax loolu mooy musaafa bu ko defee ci biir nuyoo bi ñuy ñaanalante ak waxante lu baax waaw wolof moom noonu la baaxoo mooy nuyoo bi day ànd ak ñaan tabaarakallah baarikalla googu ñuy wax baarakallah inna alhamdulillah jàmmante loolu lépp sunna la tey tiyaaba la bokk na ci teggini muy teggini yëglu koy seeti nga yëglu lum la jege yëglul loolu yàllaa ko boo demee sóoratu nuur da nga ko fekk yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha yéen ñi nga xam ne ngeen gëm yàlla gëm yonent bi laa tadxulu buyutan xayra buyutikum bu leen dugg benn néeg bu dul seenu néeg xatta tastanisu lu dul ne da ngeen a yëglu waaw yëglu ba nag yow milieu bi ngay dund nii nuñ baaxoo yëglu rek mën ngaa yëgloo noonu am na ñoo xam ne dañuy fettasu am ñoo xam ne dañuy xaddamiku xañ na sa mag mi wala sa waajur yi jox na la ndigal boo dugg nga xaddamiku wala nga def karaas mu ne la bismillah am na ñoo xam ne ñaan koŋ-koŋ am na ñu naan salaamaaleykum milieu bi ngay dund nuñ baaxoo yëgloo rek mën ngaa yëgloo noonu bul jékki-jékki rek ne baraax dugg ca biir am na ko bi aaya bi wàccee am na ko ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah yow yonent bi
man de sama yaay man maa ko yore te waxtu ne damay dugg ci biir néeg bi ndax maa koy yëkkatee ko tëral maa koy jox lekk ak naan te aaya bi kat ñëw na nu may def ak moom yonent bi ko del yëglu waaw nee na moom waxtu wu ne minute bu ne lay dugg ci yaayam moo ko war di yëkkatee ko tëral lu mu soxla moo koy defal mu ñëw di ñaan permission ci yonent bi pour di duglu sans mu yëglu yonent bi ko déedéet del yëglu kon kenn waxaatul koo xam ne nii yëkkati woo ko tëraloo da nga gis koo xam ne day jékki-jékki koŋ adré bi waaye fii kenn nekk fii waay ñun loolu lañ baaxoo def yëglu sax l'islam da caa tegaat ne la boo yëgloo sax mu ne la dellul far jeexu nee na lii jikko ju rafet mooy nga delluwaat ki nga yëglu l'islam jox na ko maanaam jox na ko sañ-sañu mu ne la tee ngaa delluwaat l'islam nee na sañ nga ko yow nit xaddami ko wala mu fettas nga ne ko teg maa may ba waxtu sàngam nga ñëw sañ nga ko doo ci am benn bàkkaar te loolu bokku ci ñàkki teggin sañ nga ko nee na yow buñ la ko waxee farji'u saalika azkaa lakum na ngeen dellu bu ngeen ko defee day mooy li gën ci yéen moo tax sëñ bi dee leen yëglu booy seeti nit del yëglu boo demee ci saaroo sax dafa waxaat ne ñeneen ñetti waxtu yii nii bu ko seeti nit mukk alxuraan sax da ko tuddee salaasa xawraat ñetti waxtu yi awra yi nee na bokku ci nite ñetti waxtu yii nii nga di ko seeti nit bu njëkk mooy min xabli salaatul fajri yow salaatul fajri ñi ngi salaatu xayru mina nawm mi ngay wër di paras di seeti nit waxtu woowu moom ñëpp xam nañ ne du nit a nga ji seeti nit moom seeti nit woote téléphone ak yëpp ci bokk vocal ak wooteeg appel vidéo yii yëpp ci xeet yooyu la ndax léegi jamono dafa dem ba nga xam ne nit ñi duñ déplacé wu ca man ngay def loo xam ne nii ci téléphone bi wala ci technologie bi loo xam ne moom déplacé wu ñooyam kon yooyu yëpp dañuy dugg foofu min xabli salaatil fajri waxtu woowu du waxtu seeti nit du waxtu woo nit du waxtu woote jàmm du waxtu waxtaan bokku ci nite araamul nag waaye daa bokku ci nite daa bokku ci li ñu tuddee al adab ay teggin bu ñaareel mooy waxtu bëccëg ginnaaw julli tisbaar bu dee jàmm la rek bu ko tàmmal sa bopp di ko seetee ndax waxtu woowu lii sunna mooy ñu dallu donte duñ buñ munte nelaw sax nañ dallu ndax waxtu woowu nee nañ saytaane ci lay jug buñ amoon kasfu dañuy gis mbedd yi ni mu feese dell ak sayaatin yi ñu koy dox moom waxtu timis waxtu yooyu waxtu timis bokku ci waxtu yi ñu seet waaye waxtu tisbaar woo doon ak waxtu timis ginnaaw timis waxtu woowu nee nañ sayaatin yi yëpp ci la ñuy génn ci mbedd yi fees fi dell bu tisbaar ji jàllee rek ñu delluwaat ñoom bu timis yi jàllee ñoom ñu delluwaat moo taxoon mag ngi naan dee leen bàyyi waxtu timis yu ngay génn wala waxtu tisbaar yi ngay jug waxtu woowu waxtu noppalu la bu ñetteel bi nga xam ne mooy bi ñuy tere nag mooy ginnaaw julli gee guddi kooku séqalut wala koo xam ne ni permettre la pour nga ñëw ca waxtu yooyu waxtu yi salaasa xawraat ndax waxtu yooyu li gën a bari mooy ñëpp wax maanaam col gu woyof lañ ciy sol min xam ne salaatul fajri ñaari nit ñëpp yére nelawukaay la ñuy sol tisbaar bu jotee ñëpp dañuy sol yére yi woyof di dallu ginnaaw gee bu jotee ñëpp dañuy sol yére yi woyof di dallu moo tax mu ne waxtu yi xawra la ko tudde salaasa xawraat noonu la ko aaya ba wax mooy waxtu yi awra yi kon waxtu yi nii bokk na ci moom it di sën bi santaane woon muy mu ne wa in turid duxula baytil xayri fa ahlahu istazid tafus bi xayri nee na boo bëggee dem seeti keneen na seeti keneen ku dul yow na nga ko yëglu dama laa bëgg a seet ci waxtu sàngam noonu la ñuy def wan waxtu ngay féex noonu la ñuy def wala nga xool sëñ bi wan waxtu lay baaxoo di recevoir nga ñëw ko waaye ñëw ci waxtu woo xam ne baaxoo koo recevoir nga ñëw di yëglu wala ña yore buntu ba ngay xulóog ñoom aka wax loo wërta wax ak di jàmmat ci ñàkk gis ni nga ko ñàkk gis loolu bokku ci ay teggin foo jokk wala foo bokk war ngaa xam wan waxtu la baaxoo di recevoir ban bis la baaxoo di dalal gan loo xejji nga jéem bu la joxul ndigal ci nga ñëw waxtu sàngam bokku ci teggin nga dem di xët-xët loo ngir bëgg koo gis wala ngir bëgg a dugg
loolu bokk ci teggin. kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu ci teggin yi nga xam ne teggin yëglu la bokk. danaan la sax bokk na ci nga bokkalu teggin sa néeg sax yow booy dugg nga yëglu kenn nekk fa nga ne asalaamaaleykum. borom xam-xam yi dañ naan boo ko waxee malaaka yi ñoo lay fay te waaleykum salaam malaaka yi mu ëpp doole ëpp daraja sax salaamaaleykum te waaleykum salaam malaaka yi mooy jàmmi yàlla ak yërmaande yàlla yàlla na tabbi sa kaw waaw. nee nañ la sax yow bu doon sa néeg la sax na nga wax salaamaaleykum boo ko waxee malaayika yi ñoom ñoo lay fay. ku naan nag da nga wax salaamaaleykum sa du néeg booy dugg kenn nekku fi waxaalewul néegub jàmbur. kon loolu ci teggin yëglu yi nga xam ne sëriñ bi ubbil na ko ay bayit yu bari ci nax ju ci la bokk. bi ci toppaat mooy tànn àndandoo xarit moom it wax na ci wala tusaaxib in aradta soxba saa safahin aw xasadin aw raxba. nee na ma rikk waay maa ngi lay dégg soo demee ba bëgg a tànn xarit nee na nga moytandiku ñetti ayib yii. nee na kenn wuru koo xarita waa léegi nit saa safahin koo xam ne ni daa nitewut boo moytuwut mu yóbbu la ca ndoxam nga. nee na booy tànn xarit na nga bokk ci critères yi ngay tànn ci nit ki mooy borom xel mu ñaw ku muus ku yew ku nite. nee na ngay moytandiku it ku soxor bu ko xaritul koo xam ne loo am mu soxore la. nee na bul xaritoog moom mukk saa yoo yëgee ni kii dafa soxor bu ko boole say xarit kii da lay soxore bu ko boole say xarit même bu la soxoriwut nga yëg ne daa soxor bu ko boole say xarit. aw rax ba ku bëggee ak soxor dañoo nuroo ci bokkuñu. bëggee mooy koo xam ne loo am rek su ko amul du am jàmm faw day dëkk ci di la ko ñaan rek wala mu di la ko am bëggee la def. nee na ku bëggee ak ku soxor ak ku dese na nga koy moytandiku ci xarit. yi ci des nag ayib yi ci des nag baaxut waaye mën nañ ko muñaale ci xarit wala nga dindi ko ci moom. nee na wala tujaalis xayra man bihi tuzaat diinan wa xaqlan abadan tanal muraad. garam place booy faral di toog na nga xool ba xam garam place ba ndax ñaar yi am na fa ndax saa yoo fa toogee yaa ngi jariñ sa diine wala ndax yaa ngi ciy jariñ sa àdduna. ni ngi lay wax ni ngay def ba am xaalis ni ngay liggéey ba am alal ju lew këyit sàngam nu ñu def ba lijjanti ko sam njàng nu muy dem ba jaar yi nii nooy def ba am soxna nooy def ba réussir sa dund yooyu yëpp nee na lu baax la. garam place yi nga xam ne boo fa jaaree danañ la teg ca yoon woowa nee na foofu baax na. wala danañ la dolli sa diine danañ waxtaan léeg-léeg ñëw ci waxtaan sëñ bi wala ñuy waxtaan ci say faratay jëm. nee na garam place yooyu yu baax la. waaye foo xam ne boo fa toogee mën ngaa toog ay waxtu wala ay minute ba nga jógee ne nga sama adduna day gisuma lu ma fi jariñu ci jataay bi wala sama diine sëriñ bi ne la jataay yooyu de ko moytu ko. fa axbaru bi annama al maru ala diini xalilihi xadisan nuqila. nee na wax nañ ca xadis ba ne day nit ku ne sa diine yi xarit nga yore maanaam sa jikkoy xarit nga yore. loolu la wala fi naan wax ma sa xarit ma wax la yore kat maanaam taxaw ne diw mooy sama xarit waaye bokkuñu jikko déedéet jërul ngay wax yéen ñaar yam sama xarit la de waaye bokkuñu jikko déedéet kon jërul ngay wax sama xarit la saa yoo ne sama xarit la rek nañ xam ne jikko ju ñu koy xoole rek nañ ko xool ci yow. loolu it ci teggi ni tànn xarit wala teggi ni toog ci la bokk toog ci jataay bokk na ci teggi ni nga xam ne santaane ko mooy na ngay moytandiku di gëstu ayibi nit ñi. waaye koo xam ne daal foo ko fekk li ñuy wax kaa ay kaa rek nga yor foo toll naan kaa am na loolu nee na bokku ci ay teggin. boo saa yoo xam ne boo dee kaa am na rek maanaam kaa yu ko ëpp mu ngi lay xaar ëllëg yomal xiyaam. am na ñoo xam ne sax loolu la ñu liggéey kaa topp kaa la ñu liggéeyee wala nettali kaa mooy seen liggéey ci la ñu amee xaalis. nit ki lu mu bëggul nga xam ko ci moom bu ko jéem a gëstu. buy wuy téléphone da nga jéem a xam ku muy waxal téléphone sañoo ko boo ko yilifut sañoo ko bu dee sa doom la nag wala koo yilif moom sañ ngaa gëstu léppam.
waaye bu ngeen séqul loolu nag sañoo ko ci moom. waaye da nga bëgg a xam ku muy waxal téléphone, message bi kan la, vocal yi muy diglu, fu muy lijjantee xaalis, yooyu yëpp ay bi jàmbur jëru di gëstu. yaakaar naa xisab Sidna Omar ba nga xamee ne nit ka duggoon ca biir këram di naan sàngara, tëju ci biir këram di naan sàngara, boole ci nag man di bay wayantoo nag foo romb ca mbedd ma rek di dégg kàddu Omar daal ne xanaa fii du kër diw de, diw mi de xanaa watul naan sàngara, taxaw dégg kàddu gi muy wayantu mu ne déedéet kay diw sànga mu baax nii moom man di bay wayantu nii fëgg waaj a bañ. Omar fëgg buntu kër gi mu bañ, Omar yéeg fekk ko ci biir ne ko diw yaa mu det ne ko yow da ngay naan sàngara. diw ne ximeet ne ko Omar moo amee benn bàkkaar, ñaari bàkkaar nga am, man sama biir kër laa dugg tëju sama biir kër di naan sàngara, sama diggante ak sama borom la. Omar da doon jooy naan ko wax nga dëgg de man maa juum. kon nit ki saa yoo gëstu ba xam ayibam, dëgg la ayibam la de, waaye na nga xam ne bàkkaar bu ko ëpp def nga ko yow. ndax yàlla ne lasta alayhim bi musaytirin, waxoon na ko yéefari màkk yi ne leen santuma leen ngeen di contrôler sa moromu nit, lu dul ne dañ la koo jox nga war koo tarbiya, loolu moom sañ ngaa gëstu léppam. waaye bu ngeen ko sequt da ngeen di bokk koñ dong wala bokk fu ngeen di liggéey, loolu moom sañoo ko di gëstu ay mbiram, bokku ci ay teggi. moom la naan wala takun multamisan li asaraat wala tubaax abadan an xawraat. bu nekk daal foo toll rek di gëstu ayibi nit ñi, diw de li muy dox naa ko xam, man naa ko lijjanti, déedéet nee na loolu bokkul ci ay teggin. nee na it na ngay moytandiku bu baax a baax a baax di bari looy wax lu amut ak di dige loo xam ne ni doo ci def dara. nee na loolu na koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax. daal di wax sax daal ne maa ngi lay fàttali xadiisub yonent ba mu waxoon ne bokk na ci màndargay naafiq mooy saa yu waxee rek wax lu amut, su diggee lam diggee woon du ko def, soo ko wóoloo mu war la. nee na ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mooy màndargay naafiq. nee na maa ngi lay sant sa làmmiñ wi bu ci wax mukk lu amut, tey lépp looy diggee na doon loo xam ne loo man lay doon ak looy def lay doon. bokk na ci teggin yi ak say waajur. nee na maa ngi lay sant na nga baax ci say waajur, na nga leen yërëm, na nga leen di ñaanal foo toll, na nga leen di ñaanal foo toll, moo xam ñi ngi dund wala dunduñ. yaakaar naa dégg ngeen ñaan gi nga xam ne suñu mag bi daan wax naan àqi waajur mi ngi ci majmuatul wasaaya. loolu moom li may wax nii loolu wax naan àqi waajur day dafa diis lool, néewaana nit dund ba jóge fi ca amul lu ko laal ci àq joo xam ne nii jum yëgutoon la mu seq ko waajuram. nee na kon ngir nga mucc ci loolu del def saa yoo jullee nga jàng fatiha, suratul ixlaas ñetti yoon, suratul falaq, suratul naas, ayatul kursi yu, tëjee ko salaatu ala nabi, nga ne jagleel naa ko sama waajur. sëñ bi nee na booy ñaanal nag na nga jiital waajuru jigéen, noonu la ko waxee daal ne moo ëpp àq. nee na boo noppee da nga ne wax ñaan gii de jagleel naa ko sama waajuru jigéen. nee na boo noppee nga defaat lu mel noonu mais ñaan gi jagleel naa ko sama waajuru góor. daal cee teg daal ne moo xam ñi ngi dund wala dunduñu, boo ko defee lu dox seen diggante rek kii rëcc loola mën na koo saafara. nee na boo jullee nga jàng fatiha, suratu ixlaas ñetti yoon, suratu falaq, suratu naas, ayatul kursi yu, tëjee ko salaatu ala nabi, nga ne jagleel naa ko sama waajuru jigéen. daal cee teg daal ne na nga jiital waajuru jigéen ngir ne moo ëpp àq. soo noppee nga defaat fatiha, suratu ixlaas ñetti yoon, falaqi, naasi, ayatul kursi yu, tëjee ko salaatu ala nabi gooman, nga ne jagleel naa ko sama waajuru góor. nee na rëcc yu am sa diggante ak ñoom rek, moo xam ci jàlloon la ñu faatu yu baale ko wala ñu ngi dund, ak lu mën a doon loo yëg ak loo yëgut, lii mën na koo fanq. kon yu mel nii moom it yu baax la ñu di ko bàyyi xel. nee na wa burru walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima. na nga baax ci ñoom ci leen yërëm foo toll,
te ngay gaawtu nag foo toll ci seen ndigal saa yi na santee rek ndigal la nga xam ne ndigal loolu mooy ndigalul yàlla, mooy ndigalu yonent bi, mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa ci yow. bu dee lu neex yàlla lu nee na nga ca gaaw ci jéem koo def, buñ la teree it na nga moytu ne ko lañ la tere. lépp luñ la tere lu ñuy teew moo xam nañ koo teewee wala teewuñ ko ñu yëg ko ñàkk ko yëg nee na nga koy moytu ne ko bu baax a baax a baax a baax. bokk na ci teggin yooyu teggin yi dëkkandoo. dëkkandoo buñ ko waxee ci lislaam mën naa nekk dëkkandoo boo xam ne da ngeen a bokk dëkk. ca loolu borom xam-xam yi daan nañ ko misaal naan bu njëkk dëkk yu mag yi dañ daan naan li tàmbalee sa buntu kër ba ci ñeent fukkeel bu buntu kër dëkkandoo la daa dañ wax lu mel noonu. kon loolu it na ngay sàmmonteeg àqi dëkkandoo. àqi dëkkandoo mooy doo leen lor ci saw làmmiñ, doo leen lor ci say cër. lor ci làmmiñ nag mooy kàddu gu ñaaw gu ne nga di ko def seenu der ci kër gi nga dendal wala koñ bi wala doomi jàmbur wala kër jàmbur na nga koy moytandiku. deel wax ci moom lu rafet mënoo ko nga tëj saw làmmiñ. bu leen lor sa loxo say cër nag mooy imma ngay tuur ndox wala ndox moo xam ne ni day tuur di dem seen buntu kër wala muy wal nee wala say loxo wala say bët say cër rek bu leen ci lor benn yoon. bul jëfandikoo loo xam ne danañ li lor moo xam boo doon taalub taal boo xam ne day saxaar jëm ci ñoom na nga leen ci laaj ndigal ca baalu leen ci àq. bul nekk it kër ga am bu xastal boo xam ne nii da nga leen cay yër mel ne ab étage la wala terrasse la yaa leen tiim foo taxaw rek taxaw sa terrasse leen tiim ci seenu lekk wala bu ñu nekkee ci lu ñu mën di def nga tiim leen na nga koy moytandiku ca di ko tere sa waa kër ñu di leen wérndu wala ñu di leen tiim ñu di ko moytandiku. ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañu wax yonent bi ne ko diw sàngam ñun de dañoo yéem yow yonent bi. yonent bi ne lu leen yéeme ñu ne ko kooku daal fu mu toll rek day woor Tabaski Kori rek la dul woor ca day julli guddi yi waaye ñun daal leen dong nga ñu jaaxal ci moom yow yonent yàlla bi. yonent bi ne lu leen jaaxal ci moom ñu ne ko moom daal fu mu toll rek day lor ay dëkkandoom ci làmmiñam. yonent bi ne bu leen àggale kooku ci nit sawar la bokk ak kooram gu bari googu julleen gu bari googu gépp ci waa sawar la bokk. kon nañuy moytandiku dëkkandoo. dëkkandoo ci tukki ba tey dëkkandoo la ki nga bokkal di tukki sa dëkkandoo la. bu njëkk li tax ñu ko daa boole ci dëkkandoo mooy tukki da daa jël ay bis wala ay weer ngeen bokk di fanaan di bokk di lekkandoo di kooki loo man ci rafetal ak moom na nga ko def. bu ñetteel mooy ki nga bokkal di liggéey dëkkandoo la moom it seeni place dend wala ñu jàkkaarloo wala seeni tool a dend wala soreewuñ kooki dëkkandoo loo man ci rafetal na nga ko def ak moom. lislaam nee na dëkkandoo bi nga xam ne nag mbokk la moom te ñun loolu lañ baaxoo gis muy dëkk bi ñun ñëpp ay mbokk la ñu doon wala sax ñëpp dañuy bokk sëriñ bokk ku yaakaar kooku moom da ngaa am ak moom àq yu bari àqi dëkkandoo da nga koo amee ak moom da nga ko war a sàmm. àqi yéen a bokk wasiila muy loo yëg ci biir kër gi na ko yëg ngeen bokk di xàccandoo di dóorandoo di bokk di soññente ci wàllu pas-pas ak wàllu pastéef ci kër gi ci ëtt bi ngeen bokk. bu dee mbokk la loo man ci doxal mbokk gi na nga ko def. Sëñ Tuubaa daan wax naan man ngaa ëpple say mbokk de waaye mënoo leen a ëpp. man ngaa bari na lool nekk milliardaire multimilliardaire waaye yàgg famille sàngam rek nga bokk mënuñu laa jëndal aw askan di la yéegal di la boole ci waneen famille mënut a nekk. nee na man ngaa ëpple say mbokk waaye mënoo leen a ëpp. daan waxe naa man ngaa gën say mbokk waaye mënoo leen a génn. man ngaa bokk ci famille boo xam ne nii dañoo yées nga baax lool loo baax fa nga bokk. loolu yées it fa nga bokk. Aboo Lahab lu man di xew ci Banu Hashim la bokk ala kulli haal Banu Hashim la bokk moom yonent bi ñoo bokk benn maam taxul nag
loola jariñ ko bokk googu. kon loolu yées imraatu firawna soxna si firawna la yàlla buy jël misaal ci jigéen ju baax da koy jël muy soxna Asiya. kon bokk na fu yées waaye fu baax la daa mujj moom ku baax la. kon nee na man ngaa gën say mbokk waaye mënoo leen a génn. daa cee teg daal ne ku àndut ak say mbokk nag saw doxin du rafet. loo man social ak loo mën a bari xam-xam te àndoog say mbokk la ngay def mënoo tax ba mu taaru. faaw say mbokk dañuy ñëw ànd ca ak yow fi ñu gëstoo gis sa mbokk ci la ngay def. moo tax mu ne ku àndut ak say mbokk saw doxin du rafet. ak la nga nekk lu mu rafet lu mu taaru nee na saw doxin du rafet. kon lépp looy nekk ci lu baax na ci sab sëriñ di ànd ci na ko yëg, na ci say mbokk di ànd ci nañ koy yëg. saa yoo xamee ne yaa ngi nekk ci lu baax naan lu baax la jëru may tàggu sëñ bi wala nangam la nga nekk lu baax la de kenn weddiwu waaye doxin wa rafetu. kon lu baax looy def jëru nga naan lii de lu baax la jëru ma di ko tàgg ko tàgg nga day gën a taaral li ngay def. laa tafalu shay'an bi xayri idni fal isnu sartun fi qubul sha'n. bu leen def dara ci lu dul ndigal ndax ndigal sart la soo xam ne nii day tax li ngay def ñu nangoo. kon rafetal ak say dëkkandoo moom it ci la bokk. bi ci des nag nga xam ne mooy bu fi ñuy tëjee bu mujj bi mooy teggiin ak say gan. moom it ci teggin yi nga xam ne jagleel na ko ci téereem bi nga xam ne daa dajale ay teggin yu bari mooy boo amee gan na nga ko ganale. te ñun murid dañoo xam loolu daanaka dëkk boo mën di dëkk am na màggal buy xew boo xam ne wala xew-xew buy xew boo xam ne comme nii lu mel nii bu amee lépp loo am ci lu neex lu baax ku dëkku ci dëkk bi na nga ko yaatal ci teral ko ci jox ko mu tëdd ci jox ko ñam ci lu mu bëgg nga defal ko. ci dëkk boo dëkk nag ca xew di fa am na ngay bàyyi lu mel noonu na nga xam ne loo ko defal mu ëpp doole fuuf tiyaabay sarax. ñam woo jox ñam woo joxu gan tëdduwaay boo joxu gan yaatal goo yaatal gan moo ëpp doole moo gën a kawe tiyaabay sarax. loolu yi na nga ko bàyyi xel bu baax a baax loolu sëñ bi bokk na ci dénkaan yi nga xam ne dénkaane woon moom. kon day mel ne ñu ngi bëgg a guddal te ñàkkul ne am na programme yu bari yu fi war a jaaraat waaye daal ñu xam ne lii lépp ñu doon wax ñu ngi ko tibbee ci téere Nahju bi Serigne Touba santaane. borom xam-xam nañu wax naan ñu bari nag dañoo jàpp ne Nahju moom gone yi rek ñoo ko war a di jàng. Nahju dañ ko war a indiwaat ci penc mi ñëpp kenn du doo ami teggin doo ami at ba Nahju jomb la doo amoo tur ba Nahju jomb la. kon ñu xam ne ak fàttali lay doon doo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun war na koy bàyyi xel bu baax a baax téere boobu boo mënee am enregistrement bi di ko digluwaat ca njàngale ma mañ ko jàngalee wala ca prima nga di ko liir loolu lu baax la. nee nañ malaayika yi dañoo sopp nit ku yaru. malaayikatu rahmaan malaayika yërmande yi dañoo bëgg lool jaam boo xam ne dafa yaru. kooku ñu dañoo bëgg jaam mën a jaam yàlla de dañoo bëgg jaam bu yaru. yaru nag ay cër ak xol ñoo koy def. waaw nit dana yaru ba nga xam ne ay cëram yenn yi sax yi nga xam ne sax aayut cër yi du ko mën a def. da nga gis koo xam ne day yaru ba nga xam ne am na loo xam ne aayut waaye ay cëram da koo mënut. wala nangam aayut waaye ay aw làmmiñam mënu koo wax ci biir ak ci bitti. loolu nag lañ war a tàggatu suñu bopp bu baax a baax. loolu tax it bind bii nii ñu indiwaat ko ca du sàppi mukk nag waxtaan la woo xam ne surtout jamonoy tey jii nii ñu nekk nga xam ne moom yàqute gi moom daanaka ak ñàkk teggin gi tasaaroo na ba nga xam ne luñ mësul di dégg ñu ngi koy dégg ay nit di ko wax di ko jëmale ci mag di ko jëmale sax ba ciy kilifa ca jamono ji mësuñu ko
lu mel nii musuñu koo xalaat ni dana am ci àdduna. lu mel nii nag bu amee kenn ku ci nekk da nga am responsabilité ci xew yu mel nii bu amee donte benn minute la nga dajale sa njaboot fàttali leen soo ko defee wàcc nga ak ñoom wàccoo nga ak ñoom. wa ma ala rasul illa al balaax yéen bi daa wax naan man ma wax leen rek loolu ma yàlla santuma nag man leen far force li ma leen wax da ngeen ko def. loolu mooy maanaam discours yi ngeen dégg ci kilifa yu baax ci xeeti xew-xew yi boo amee tabaski kori wala xeeti ndaje yi ñu di ko wax wàcc nañ loolu rek la leen yàlla sant buñ ko defee rek wàcc nañ li ci des nag mooy yow mi ko dégg te léegi nag yàlla dimbali nañu ba nga xam ne discours ba lu mu yàgg-yàgg mën nga am enregistrement bi sa téléphone di ko dégluwaat. bu njëkk dara daa xew ñu wax ko ba noppi ngay dem beneen dëkk di seeti magi diw di laaj lu sëñ bi waxoon laa bëgg nga fàttaliwaat ma ko léegi loolu amatul fi nga toog nga yor li tàmbalee 1900 nangam ba at mii nii li mu waxoon lépp da nga ko mën a yor sa téléphone di ko taal di ko dégluwaat. kon baax daa gën a yomb comme ni bon yombee waat ak mbaax ak tegu ci njub noonu la gën a yombee waat loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. nit warul di tiitaroo sëriñam man maay ngar na diw mooy sama sëriñ waaye sa sëriñ moo war di jël exemple di tiitaroo ci ni nga mel yow. ah diw de ko baax la ni mu mel ci kër gi wala nit ñi di tiitaroo ni nga mel ndax fi nga bokk. léegi nag da ngay toog fenn di tiitaru ne diw mooy sama sëriñ waaye da ngaa war mbooloo ma naan diw de diwooy sëriñam xoolal ni mel rek. wala sa sëriñ ci boppam di jël exemple ci saw melo ak sa pëstéef ci fi nga bokk loolu luñ war a bàyyi xel la. kon day mel ni liñ war a jël ci ay bind ci téere bi bari na lool daanaka dañoo cité tomb yooyu noonu rek andi ko fii ñoo ngi jéggulu bu baax a baax a baax nag lu ci rëcc rek wala loo xam ne dañ koo waxee nañ ko wartoon a waxee wala ñu ëppal ci niñ ko waxee ñoo xam ne doomu aadama moo matadi ñoo ngi jéggulu bu baax a baax a baax a baax nag di dellu di ñaanalaat bu baax a baax a baax a baax a baax sëriñ Maam Thierno suñu borom gën koo yàggal gën koo wéral dolli ko kàttan bu baax a baax a baax a baax a baax ba niñ ko waxee woon ci tàmbali bi mboolem sumb yi nga xam ne sumb na ko ci réew mi ci bitim réew suñu borom kàttanal ko ba mu sottal ko ba sumbaat yeneen te yàggal fi njabootam bu baax yi it nga xam ne ay royukaay lañ ci njaboot yi gaañu baax kenn du leen dégg ci loolu warta dégg kenn ku ci nekk rek na yonent bi daa def ay futuhaat nga xam ne day dem Kuufa mu yebal fa diw dem Yaman mu yebal fa diw samp ko fa dem dégg nga maam Misra mu yebal fa diw melo woowu nga xam ne noonu la Seexul Xadim doon def borom daaru di ko defe noonu exemple la ci moom exemple la ci képp kuy kilifa nga doxee noonu ak sa njaboot nii buñ ko defoon rek mbaax gi ak woote bi ak yar bi ak tarbiya gi dana fees dell réew mi yàlla def na ñu ci bari ci ñoom maa ngi ñoom ñoo bokkoon di jàng am na ci ñoo xam ne sax yàlla taw féexal na ma jàngal naa leen waaye ay royukaay lañ ci melo ay royukaay lañ ci doxalin kenn du leen dégg ci lu leen wut a dégg kenn du leen du ñee kenn ci doxalin ci àdduna lu ci diine yi loolu nag lu mat di fàttali la ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi loolu ñu xam ko baax a baax yàlla leen yàlla gën a dëgëral ci melo woowu noonu te barkeel seeni doxin te yàggal fi seen waajur yi ngeen yàgg koo liggéeyal te yàgg koo defal li si mel nii taalibe yi yàlla defal leen ñu amul man te xeer leen it ci ndigal yi te ñu moytandiku tere yi ñoo ngi jéglu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp